aji na nañ mu ngi amoon ci kasul ci sarul mawlidi wala kasul ci sarul rajab loolu nag moom la gaañi dëgëral ci weeram lañ toll guddi suba gi lañ ko yaakaare itam xam nga li ñu jàng li ci mën a xamee muy métti métti yu tat yu xam ne yonent bi jànkuwante nag moom yëpp xoray seen teg ko ko ndey faatu Abu Talib bay taxam ak Xadijatu bintu Xuwaylid soxnaam ndax ñaar ñoo bari woon xoray seen ci moom ba naj googu xen na ko ci mu dem Taayif waaye mel ni foofu la gën a doyewaar ba mu des yaat Makka daanaka dañ ko wan na ko li fi ñëwoon rek moo fi loolu nag dafay faral di ragal loo nit wala mu yëg loo nit wéetaay te boo wéetee rek da nga yomb ragal la nga nekk te lii xel la boo xam ne sottee ci ragal sama borom na hakim dëgg la boobu la ko borom bi tabaraka wa taala xoo minal mu'miniina ci guddi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa def boobu ci al masjidil aqsa malaikatu rahmani ak ambiyaullahi taala xaar ko fa teeru ko fa mu dem xam ko istiqbaal bu am solo bokk ca lam ko def imamatul anbiya gannaaw loolu mu war albura samba asamaani juróom-ñaar samba àjjana am barab bu nekk borom bi sidratul muntaha ba àgg foofu barab bi soxlaa woon ak munaajaat yëpp ba jëlee su ko defee lii dana tax moom mu xam ne ñii daal dañoo bokkul rek waaye mbir mi lu am solo comme mbir mi lu am solo lu dëgër ba paya la ñu ñàkk cee bokk moo tax rek ñu ñàkk cee xenu dootu yëgati wéeray pour jox gi pour jox gannaaw dootu amati lu muy ragal ci ñoom ndax xam na ne maa luñ mbir mi dara li daal mbir la mu xam ne mu ngi bokk ci mbiri ñaan mi ci la bokk dégg nga moo tax am na solo lool ci boori jàng siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa fii sa kin qad xalat min shahri mawlidihi min an-nubuwwati amal hubbi lil qudami wa qila fi rajabin fi dhalika al-amalu ana as-salamu ala al-muhtari fil qadami أخرى به الله تصريفا لمكنته حتى رأى ما رأى من أي جسم وفي سكين ci ñaar fukk ak juróom-ñaar juróom-ñaar ak ñaar fukk qad xalat yooyu wéy na min shahri mawlidihi ci weeru juddum amal xubbi caatam fukkeel ak ñaar mina nubuwati ci nubuwa lil xudami ñaar sang bi asra la rañaan allahu yàlla bi ak moom ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci atam fukkeel ak ñaar ci nubuwa gi ci weeru gàmmo la ko yàlla rañaane wa qiila waxees na ne déedéet fii rajabin fii sëkkin fii rajabin la ñene de rañaan mi xamu doon fii sëkkin min saril mawlidi waaye mu ngi amoon fii sëkkin min sari rajab ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weer rajab mu ne fii daalika nekk na ci loolu nag alaamulu jëfi borom xam-xam yi al aana léegi buy seetee suñ borom xam-xam yi nag ñoom loolu mu ànd ak seeni defin ndax bis la bu xam ne ñu bëree koy fàttaleku te bis bii lañ tànn pour fàttaleku assalaamu salaamu sama borom al muxtaar yàlla nekk ci ku ñu tànn ki fil qadami kay borom taw wa fi sakkin asra bihi llah tasrifan ngir teral li mignatihi darajaam muy reñaan moo xam ne
darajaal la dëgëral la itam hatta raa ba mu gis maa raa la mu gis min ayhi ci ayay borom bi lum de fum de raa ba mu gis maa raa la mu gis min ayhi ci kéemaani son borom aljusum yére way màgg la ko yàlla rañaane minal masjidil harami ilal masjidil aqsa mu doon xoote bu xam ne xooteeb dëhëral la xooteeb terangal la wan ko lam ko wan itam ci ay kéemaanam su ko defee rañaan mi nag ci jëmmam la ak ci ruuxam waaye du ñu wax ne yonent bi ruuxam moo rañaanoon mais jëmmam rañaanutoon loolu kenn waru ko wax te itam ci jamonoy xeewu la kenn war da wax ne yonent bi dafa gént rañaan mi yooyu kenn waru ko wax lii dëgg daal mooy jëmmam ak ruuxam la te itam ci xeewu la du ci gént loolu mooy lii dëgg gis nga li la koy xamal bu fekkoon ci ruux bi la kon alquran buy wax daf naan subhaana alladi asra bi ruuhi abdihi konoon ruux bi lay wax ne moom lañ rañaane gis nga baat bu mën a doy ci waxi arab soo ko jëlee maanaam moo ko tax a jox rek nga ko war a jox gis nga abdu nit ki la jëmm jëg ruux bi waaye léegi nga ne abdu ruux bi la mu ngi mel ni nga gis baatam insaan rek nga firee ko loxo ndax waa dëgg la seetlu wala xam nga ruux ba bokk ci abdu bi jëmm ji la ak ruux bi te alxuraan nee na abdu bi moo rañaan kon kay jëmm ji ak ruux bi moo rañaan ah ndax def nag baat bi lii ko tëralal lépp nga ko war a jox te doo jël insaan nga firee ko bopp nit doo jël insaan nga firee ko tànk doo jël insaan nga firee ko gannaawam nit ki lépp nga koy firee ah kon moo lay xamal ne ku seetantal xam waxi arab dëgg rek dana xam ne rañaan bi li alquran wax mooy jëmm la ak ruuxu waaye kenn war da wax ne ruuxu la waaye jëmm bokk ci loolu kenn waru ko wax te itam nag duut jamonoy nelaw jamonoy xeexu la ndax ye ca xew moo lay xamal ne duut jamonoy nelaw jamonoy xeexu la yonent bi xëy na ne dem naa baytul maqdis gaa ñi weddi ko mu dogu ne dem na fa bañ laaj ko nu mel te boo ñu ko koo laaj ñu bëri dem nañ la mu wax nam mel ña fa dem yi wax ne noonu la mel ñu laaj ko seen am njëgg mu xam ne mu ngee dem te ñëwagul mu wax leen njëgg mu ba mu toll su fekkoon da wax ne gént naa dem pare gént dem foo demagul loolu jarul weerante loolu moo lay xamal ne affaire bi du gént te itam jëmmam la ak ruuxam ñu naan ci nelaw la comme li ñuy wax naan sayyidatuna Aïsa nee na ma faqattu jasada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kaza wa kaza léegi sayyidatuna Aïsa mu ne man mosu may seetlu benn yoon guddi jot jëmmi yonent bi newu fi loolu mosuma koo seetlu waaye gis nga rañaan bi boobu Aïsa demagut kër yonent bi Aïsa Madina la demee kër yonent bi rañaan bi Makka la woon kooku moom nañ ko seetal kooku mu aju na seetal kooku dafay aju seetal li am mooy borom bi rañaanee na ko bi ruuhihi wa jismihi yaqazatan la manaaman loolu mooy lii dal yatasaaluuna wa anta atharu haykalin bir ruuhi am bil haykalil isra'u mu ne gaañe fa ñoo laaj naan rañaan bi ndax jëmm ji rekk la wala ruux bi rekk la yatasaaluuna wa anta atharu haykalin bir ruuhi am bil haykalil isra'u bihi ma samawta bir ruuhi wa bil haykali nga héegee mooy bir ruuhi wal jismi bihi ma samawta mutaharayni
kilahuma nuurun wa ruhaniyatun wa bahaaw ne jaam si yow saw xew yaa ayyuhal musra bi sarafan illa ma la tanaawu samsu wa jaw saw te dégg loola man de loolu la Masaaji Malik mu ne wasa karañaan moomu ñu wax la nag fi yaqadin ci jamono xeewu la woon de du jamono yi gént de ifral manaami rañaan yoo xamee ci nelaw kooku jëlun lu bari la man na fanweer yoon ak ñett amma kay ci wàllu gént dajeeg borom bi tabaraka wa taala loolu moom li ko yonent bi def bu ñëw al isra wal mi'raj taxul muy wax taxul ñuy wax man na fanweer yoon ak ñett waa kaza naka noonu sakkara la tudd as-Sanraani al-imaam as-Sanraani loolu la wax la taxim bul jaxase dégg nga bu maanaam bu solo lu muy dégg nga bu solo lu muy loolu dégg nga bu ko defee Jibril moo ànd ak moom dafa tëdd de nelaw Jibril feeñu ko su ko feeñoo ci li wax ne ne xar na dënn bi raxas na ko itam def ca lam jaay def ne dañu itam lam ko doon raxasee lu ko waxaat jana la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeexu na ci li ñu wax gis na ci kaw ne bi ak ak koppute loolu nag xanaa bañ mbir mi bett ko rekk la waaye Jibril moom su bëgg a dikkal Yonent bi wax dëgg xeddi néeg mën na caa bañ a doon dara mën na caa bañ a doon dara wax dëgg yàlla mën na caa bañ a doon dara wax dëgg yàlla mën na caa bañ a doon dara waaw mën na caa bañ a doon dara indi ko bu ci benn daaba bu ñu taxawal ñu la def ko ci waaw mu nekk daaba ji gaaw joo xam ne tax dama rijlaha inda muntaha tarfiha fi bëtam àgg daal bu yëkkatee tànkam mën na ko faa teg ne gaaw gu mu gaaw daaba jooju ma demee moom masjidul haram ba fa bayee ko daaba jooju lawal ànd ak Seydina Jibril ñu romb ak samawaatu sab'a dem ko Jibril waxal ma mu wéy moom lay wax rafiiquhu àndandooram mu yonent bi ci rañaan bi ar-ruuhu muy Jibril fistilkaayi ahli sama ci hubbiloo ñooñ asamaan albibaana bunti asamaan wa tabsaroo bëgg na ñoom ahlu sama min xaadimin ci aji dikk xaadimin ku da aji jiitu Jibril la àndat ñu àgg ci as-samaawatul ula asamaan su njëkk si mu bëgg ñu ne ko kan la mu ne Jibril ñu ne ko àndat mu ne Muhammad ñu ne awa xat mooy sa yónni nañu mu ne waaw mooy sax mu dëgg ak yonent ba mu fekk wala ci jàq ci munaajaat ñu dellu wee ci asamaan si juróom-ñaareel su ñaareel sax Jibril def nam defoon ci asamaan su njëkk sax ñu ubbil ko ak fa fekk ak ñu njëkk fa nekk fekk teqbal ba faaw yoon bu ko dem ci bu ñetteel ba ba ci asamaan si juróom-ñaareel ba juróom bi asamaan si juróom-ñaareel mu ànd ak Jibril ba ca sidratul muntaha mooy frontière bi nga xam ne mosu ñoo seetlu ci alamaala mu nool bii lu wàcc jëm si ci suuf romb mosu ñoo gis ci alamaala mu suuf lii luy yéeg jëm ci kaw romb bañ ca àggee Jibril ne ko wa maa minna illa lahu maqaamun ma'luum
na pour ci mën a doon xam na fu mu mën na romb te noonu su ma doon wéy rek leer gi lakk ma moom nag moo romb sidratul muntaha pour xëy ci boromam fa mu ko soxla foofu aras la wala feneen la yàlla xam surtout baax na yàlla xam dégg nga malaa ne sara rañaan na moom yonent bi alal buraaqi ci kaw war waawi naan alburaaq jaa a dikk na alxilaafu huutee lahum ñaal borom xam-xam yi fil muntaha ci daytalug rañaan gi lu muy def mi'raaj ana fan la yem ci mi'raaj bi borom bi tànn ko pour def ak moom munaaja ca foofa mu ne borom xam-xam yi wutee nañ ci ñii wax lii ñii wax lii ñii wax lii faraaja man nga yër a julla kut bi yem li ëpp ci seeni téere man nga seet li ëpp ci téere yi da nga gis wute yi comme nga seet asiratul halabiya wala nga seet almuwaahibu laduniya wala téere yu gane wala sira samiya nga seet yooyu ba xam juróom-ñaari asamaan la asamaan su nekk ak yonent bam ca romb ak la tax ñu tànn asamaan soosale pour na fa yonent booba nekk yonent bi romb ko mara romb na moom yonent bi bi aadamin asamaan su njëkk la njëkk a àgg suñ bay aadama la fa fekk mooy yonent bu njëkk a romb adama tatagal ko wax ko ne ko marhaban bi banin salihin Insa ak Insa ba mu ko rombee dem ci asamaan su ñaareel yonent Yàlla Insa dafa fekk kooku itam yaatal ko tatagal ko bu baax ne ko marhaban bi axin salihin ak la wax Yuusufin ak Yuusuf ñu dem ci asamaan su ñetteel Yuusuf la fa fekk ak nam ko tatagalee wa xanuuxin xanuux muy Idris ñeenteel Idris moom la fekk ci asamaa rabia ak nam ko tatagalee summa Haaruna topp Haaruun moom la fekk ci asamaa xamisa ak nam ko tatagalee Musa ak Musa moom la fekk ci asamaa sadisa wal abi ak bayja arrahimi ku daa ji yërëmi ak suñu bay Ibrahim moom la fekk ci asamaa sabia dañuy wax ne cosaanal baat bi amul rahimun la woon xaj na loolu moo tax mu wax loolu su ko defee Adama ak Ibrahim biñ ko defal tirhab baatu buluwa lañ andi marhaban bibnin salihin ñi ci des nag baatal uxuwa lañ andi marhaban bi axin salihin mu dem déyaaleeg boroomam ba déyaale la sotti bokk ci lu ko borom bi wax sa xeet yi bis bu set ku mën a doon ci ñoom na mu julli juróom fukki julli mu def ba toll ci yonent Yàlla Muusa mu ne ko waaw kon xëy ji nga ba ñëw mu ne ko waaw mu ne ko ara luñ teg sa xeet yi mu ne ko kenn ku ne bis bu set juróom fukki julli mu ne ko demal nga wàññi ko loolu mënuñ ko def loolu ni ngay jëm xamuñ kattan demal nga wàññi ko mu dem ñu wàññilu ko ñu wàññil ko mu del jaat Musa ne ko demal ñu wàññil mu demal ñu wàññil ko mu del jaat Musa ne ko demal ñu wàññil noonu lay def ñu def wàññi ba mu des juróomi julli mu dikk Musa ne ko demal wàññilu mu ne fi mu ne xam na kersa ji wàññil bu ko defee ñu wax ne ko demal juróomi julli yooyu le ku leen di toppatoo dana jaam tiyaabul juróom fukki julli man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa dégg nga
waa ne ba kaanu nekkoon ne yaamuru di ko digal Musa arrujaa dellu ila rahmaani jëm ci borom bi mustaqilan binom mu daa ji diislu moom Musa xamlal huda xenab aji gindi ji alkarami kadaa ji tedd ndax li ñu wax ne na ko xeetam bi de def Musa dafa gisoon ne xeetu yonent bi amuñ kattan loolu mu ne ko demal ñu wàññi wasaaba dellu na moom yonent bi mustanqisan de aji wàññilu del xam te ba ci juróomi julli summa xadaa toog mu mujj mustahiyan de aji am kersa ci wàññi loolu inna daakal badra weer woowu suba tawe boromi kersa la wa tilka loolu da xamsu faridaatin juróomi julli farata la yu xam ne yëkkoonu dana nekk lahaa di leen ñaal sawabu xamsiina yoola juróom fukki julli fi ixlaasi muxtadimin ci sarta sellal ak kay jaamu ci sellal ak kay jaamu mu del si haat wax ko waa Quraysh ñu weddi ko tat Abu Bakr génn fekk leen ci fi ñu nekk ñu ne ko sa waa ji de xanaa léegi ngeen xam ne dof la de mu ne dem na Baytul Maqdis bi mu ne leen li ma ko gëmal moo gën a jëfee gëm ci dem na Baytul Maqdis bi man damaa gëm ni yàlla mu yónni loolu moo gën a day dem Baytul Maqdis gëm naa ko de waada dellu na moom yonent mi lil ahli du tasdiqi boroom ak dëggal ka gëmoon la mu wax ne dem na Baytul Maqdis ko mel ni Sayyiduna Abu Bakrin ku dee faasa texee na bii ci wa didduhoo safaanam nag ka ko weddi woon nag fii halakin nekk nañ ci halaku xayri munhasimin boo xam ne du ma dagg ci dëgg bu baax a baax kon ñu jàng loolu ba beneen yoon insha allah li daal mooy al isra wal mi'raj hijra mu leen jëmmal beneen yoon insha allah